Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké moo ñëkk wutu Serigne Touba atum 1927 ba 1945 Serigne bi limaloon ko juróom muy ay dénkaanay boppam mu nekk Moustapha bu ma fi jógee Touba la Moustapha sama dëkk bi ku ma fi toogal naka moom titre foncier la bëgg a wax Cheikh Moustapha fexe ba fi ko toogal borom Touba mooy mam Touba ba bisu pencu mu nekk Moustapha jumaanaam sa dëkk ba te bu ma fi jógee Touba la na nga ma yóbbu Touba te bu xaddam Moustapha bis woo nga may yóbbul Touba na nga ma ko wotal ak màggal mooy màggal Daaru Xuddoos juróomeel bi mooy Moustapha sarki bopp yi buñ wax ne mukk bu fi sëriñ bi nekkoon du ma ñàkk nangam juróom yooyu la ko sëriñ bi dénk Cheikh Moustapha def ko ci maxtum di koy sàmm guddi gi màggal Daaru Xuddoos wuute ko wurut Cheikh Moustapha nee na boo yoroon ñaari yére jar na nga jaay benn yére bi ñëw màggal si boo amul loo paasee jar naa dox ba fu la fajar fekk nga tourné xam ne am nga yoolu màggal guddi gi màggal Daaru Xuddoos jar naa jaay sa yére ñëw def yére mu nen dugg ci mbooloo mi ñu naan kii li muy def nii lu ko waral nga naan leen dama amul lu ma paasee jaay sama yére ñëw màggal si bis bi ñuy màggal moom la Serigne Touba wuy joon boromam jóge njaareem Cheikh Moustapha indi ko Touba moo tax Moustapha di koy woteeg màggal jërëjëf Cheikh Moustapha Mbacké taw bu mel na yow amul te dootu am fenn